di dalal suñu gan ñi délégation Pape Modou Fall ginnaaw nag bu loolu yëpp weesoo maa ngi gërëm sama ñaari waajur di sant sama yaay di sant sama papa di sant sama borom kër ndax moo ma bàyyi bu ma bàyyiwuloon du ma am autorisation def lii di sant tamit sama goro bi nga xamante ne nii moom laa nekkal ci biir kër gi muy mère Awa Gueye di sant sama mag bu jigéen sama jumelle Kiné Fatou Diop di sant waa koñ bi sama dëkkandoo yi di kontaan bu baax ci wuy si gi ngeen ma wuy si di nuyu tamit sama yaay mère Marema Seck maa ngi koy nuyu mère ndax mère lii lépp bu amee yow la daaw ba ren nga ma topp ne ma mbeen dama bëgg bul lâché wu bul nekk ci politique 13 ans amoo ci dara nga jékki-jékki rek bëgg a bese garde nii duma la bàyyi sama nenne di ma woo guddi di ma woo bëccëg di ma vérifier fu ma nekk nga fekk ma fa ba boole maag Pape Modou Fall mu gore mi nga xamante ne nii ne ñëpp a yëg ne mi ngi def lu baax njaareem ñu décidé nag ñëw pour ànd ak Pape Modou Fall ñun ak mbooloo mi ñu àndal di beral nuyoo nag plus particulièrement waa Xojil ndax feccum liir bu neexee nday ja moo téye ca mbagg ya waa Xojil ñoom ñoo ma dooleel ñoom ñoo tax ma ñeme wax dëgg yàlla dama ànd ak yéen 13 ans yoo xamante ne nii 13 ans yi ñu ngi may nax di ñu dig loo xamante ne nii dara lañ si du def te terewul fu ma ne leen ne jóg leen rek xooloo leen dara da ngeen may topp ànd ak man ci loolu ma di leen sant di leen gërëm di tàllal nag Pape Modou Fall suñu loxo di yaakaar bu baax nag naqar bi nga xamante ne nii ne dañ koo àndoon ñun ñëpp di ko dund 13 ans ci trahison Pape Modou Fall dinañu fajal suñu naqar woowu maa ngi leen di sant di leen gërëm te di wax ne nag pare nañ pour ànd ak Pape Modou Fall fu mu ñu dij fa